ñu wéere yaa ñu gindi ma ñun bañu tiiti yaa nu walloo. V Universel Vision. ok mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu amaat mbégte ak kontaante dellu si waat ak yéen fii ci seen site internet Universel Vision muy loo xamante ni macha allah saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci seen i programme tey nag ñu ñëwaat fii nga xamante ni rek moo di Kër Massar fii nga xamante ni monument fondation xale yu judd ci ginnaaw mbay woote fi li nga xamante ni rek moom moo di joxe ndogu ngeen gis macha allah nit ñi fi teew ñëpp ku nekk ñëw rek ngir bëgg a jël li nga xamante ni macha allah mooy sa wërsëg ci li nga xamante ni rek moo di ndogu li mbokk yi fondation xale yu judd ci ginnaaw mbay mu di mouvement boo xamante ni ay ndaw ñoo ànd daal di jël seen bopp tudde ko fondation xale yu judd ci ginnaaw mbay. kan mooy Mbaye Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy Sidi Fagay Demba mi ci Njawar moom mi nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni ba muy jël xilaafa gi fanweeri at rek la amoon waaye ci fanweeri at ak juróom-ñaar ci la doon Cheikh Sidi Hadji Malick Sy waaye ñu gis ak liggéey bu am solo bi mu fi def 1927 moom Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy ci la defee li nga xamante ni moo di daayira ak yeneen yoo xamante ni Serigne Babacar Sy liggéey na ko fi moom Serigne Babacar docteuru tarixa bi kon tey bu ñu demee ba ndaw ñi daal di jël seen bopp defar association wala mouvement tuddee ko Cheikh Al Khalifa delloo ko njukkal lu am solo la ngeen gis ci sama ginnaaw monument bi nga xamante ni ñoom ñoo ko fi def fii ci Ndakaaru Serigne Babacar war na mën a am lu ëpp monument fii ci Ndakaaru ndax bu ngeen xoolee ni 39-45 deuxième guerre mondiale bi mu jeexee de Gaulle bi mu bëggee bombarder Ndakaaru gouverneur u Ndakaaru ni ko sëñ bi dañoo bëgg a génn moom dañu du jiite nit ñi ci jumaa yi jiite leen ci xel yi de Gaulle moo yilif avion yi waaye kon moom day wax ak ki nga xamante ni moom moo yilif de Gaulle comme ni ñu leen koy waxee rek saa su nekk ñi ngi fii ci Kër Massar ak fondation xale yu judd ci ginnaaw mbay waaye nag ngeen ànd ak seen site boo xamante ni mooy Universel Vision nekk ci biir dëkk bi ñoom it di taxaw ci li nga xamante ni mooy askan wi li ñu soxla ñu ci taxaw kon mbokk yi bu ko defee rek ñoo neestut ñu won leen li nga xamante ni moom moo di li fi xew waaye ñu jox leen ay nit ñu daal di joxe abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bihi cheykhan ila axiri dëhri mbokk yi loolu boo ko déggee ki koy wax nekk taalibe Serigne Babacar Sy toog fii nga xam ne mooy fondation wu xale yu judd ci ginnaaw mbay waaye nekk ci monument bii nga xam ne moom la xale yu judd ci ginnaaw mbay jagleel Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu nga xam ne xew-xew am na lan moo xew mooy bis daa jot ñu xool monument bi nga xam ne moom la ñu jagleel Serigne Babacar nekk Ndakaaru ñu sànni fa lacrymogène loolu metti ñu Mawlaay Abdoul Aziz mii di président ne ma oustaz ma ne ko mu ne ma guddi googu bi ma tëddee nelaw ma sama yitte yëpp nekk naka laay def ba sampal Serigne Babacar Sy fii ma dëkk di Kër Massar lu mel noonu daa di boole jom boole ngor boole fulla boole fayda boole dogu woo ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel ñu samp fondation bu mag bii nga xam ne mooy xale yu judd ci ginnaaw mbay nga xam ne tey jii damaa ne Sénégal fépp dëkk boo tudd muy région am nañ fa cellule boo jéggee Sénégal dugg ci diaspora bi foo jëm ci réew mi ak ci bitim réew am nañ fa cellule waaye xale yi takk seen i ndigg tabaarakallahu boole seen i doole dëgmal Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ba sampal ko tey fii ci Kër Massar lu rafet lii nga xam ne ku ko gis xam ne fii def nañ fi ay millions yu bari ku ko gis xam ne xale yii ko def ku ñu ne kooku la ñu bëgg ku dul Serigne Babacar Sy dañ la koy defalee ñoom daal seen xol Serigne Babacar Sy mooy ki nga xam ne moo ci nekk tax ñu jagleel ko lu rëy lii macha allah moo tax Serigne Abdou dañ lay ñaanal yàlla guddal sa fan yàlla may la wér Serigne Abdou dañuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu taxawu la ñun ñoo ngi sa ginnaaw ndax lii nga samp caaxaan samp ko Serigne Abdou lii nga yenu Serigne Babacar Sy mooy tànnal boppam ñi koy liggéeyal Serigne Abdou lii nga yenu bari xam-xam taxul yàlla dénk la ko Serigne Babacar Sy moo lay xool nga doy ko boppam mu xool biir xool biti xool sa dogu xool sa pas-pas fi mu àgg tax mu jël lu toll nii dénk la ko waaye macha allahu taala nga ànd ceeg ñi nga ci àndal xalifa bi gunge la ci jox la ci ndigal ñaanal la ci taxawu la ci tabaarakallahu ki nga xam ne mooy responsable moral di Serigne Habib Sy di doom ci Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh nekk responsable moral taxawu la ci jàppale la ci gunge la ci waaye ñaanal la ci ki nga xamante ne nii mooy Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin moom itam taxawu la ci gunge la ci ñaanal la ci jox la ci ndigal nga ànd ceeg suñu yaay ju baax muy honorable député Adjaratou Mère Fatou Sow tabaarakallahu muy présidente ak ki nga xamante ne nii macha allahu taala mooy soxna maa jigéen Sow moom itam nekk ci ginnaawam imam Rawhan Kandji di Kër Massar taxawu ci liggéey bi woo ñëpp ngir ñu ànd ci mbokk yi xale yi judd ci ginnaaw may nag mën ngaa nekk Moustarchidine diine ba pare bokk ci mën ngaa bokk daayira Muxtafina ba pare bokk ci mën ngaa bokk daayira Mutahabbina fillahi ba pare bokk ci lii du daayira
mouvement la ñuy àndandoo di yëngu ci wàllu développement àndandoo di yëngu ci wàllu liggéeyal sëñ Babacar waaye àndandoo di yëngu ci wàllu jàppalante dimbalante mbokk yi nii la ñu ko àndee groupe WhatsApp yëpp fu ci ne am na benn oustaz bu fa président teg nga xam ne mooy waar nit ñi di leen delloo ci diine di leen taxawu di leen jàppale ci seen wàllu charia ak l'islam mbokk yi nii la fondation bi di dundee ñu leen ni xamal nag bis bu màgg bu ñuy waaj mu nekk le 11 juin incha allahu taala ci teewaayu kilifa yu mag yëpp di ci woo son excellence président de la république ñu nga la ciy woo ndax lii ñu sumb du lu ndaw suñu président tuuti na ci ay at tuuti na ci bët waaye li ko yàlla jagleel président kii ku ñu war a jàppale la ku ñu war a teg loxo la ndax ambition am dafa rëy ñi nekk ci ginnaawam dañoo bari mbooloo mu baree bari ñoo nekk ci ginnaawam moo tax ñuy woo autorités yi ci Sénégal gi yëpp ngir ñu ñëw teg si lii loxo xam ne buñ ci tegee loxo dina dem buñ ci tegul loxo dina dem ndax looy bañ mu màgg bul ko tuddee Serigne Babacar Sy Serigne Babacar yàllaa ko def ni ko yàlla def loo bëgg mu màgg ak lu mu mën a doon boo ko tuddee Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu màgg kon mbokk yi mi ngi noonu président ñi ngi la ciy woo di ci woo say ministres yi nga am yëpp di ci woo gouvernement bi yëpp ñi ngi leen ci woo di ñaan nañu dugal loxo ci lii nga xam ne moom mooy fondation bi le 11 lay doon incha allahu taala mu ngi amee fii ci Kër Massar terminus su 11 bi Bayaalu Sanc di ci woo ñëpp yal na yàlla taxawuñ ci yàlla defal ñu jàmm président ñoo ngi sa ginnaaw 11 juin incha allahu taala ñoo ngi sa ginnaaw loo ñu wan ñu téye ko koo ñu jàppaloo ñu jàpp ko loo ñu xirtal ñu def ko loo ñu ne bàyyi leen ñu bàyyi ko ndax xool nañu ba xool xam ne yow daal mission wu Serigne Babacar Sy nga yor lakum minni alhubbu wa du'a dawman wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokki fondation xale yi julli si ginnaaw mbay mbokki waa àdduna mbokki waa Sénégal mbokki waa bitim réew man président Abdou Aziz président fondation xale yi julli si ginnaaw mbay maa ngi leen di nuyu di leen ziar mboolem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu di jaajëfal bu baax oustaz Mamor Sey bi sama wet tabarakallahu taxawaayam si fondation bi rafet na di jaajëfal oustaz Bamba Sakho mi nga xam ne moo doon wax léegi yàlla na ko yàlla fay yiw di ziar Hadji Mor bi nga xam ni tabarakallahu moom cofeelam si sëñ Babacar Sy tabarakallahu mënoo ko amal ab bés bi nag ñu ngi leen si woo ni ko oustaz Mamor Sey waxee léegi muy le 11 juin incha allah fondation xale yu judd si ginnaaw mbay fas yéene si sargal suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala monument bii ñu toog nga xam ni fondation xale yu judd si ginnaaw mbay ak soppey sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu yii mouvement soppey sëñ Babacar Sy ñoo ànd si liggéey bi yàlla def sutura ba liggéey bi ak jàmm ak salaam léegi nag ñu ngi leen si woo yéen ñëpp képp kuy taalibe sëñ Babacar Sy képp kuy bëggee sëñ Babacar ndax monument bi nag benn monument la si biir monument yi tontu la rek dafa am lu tax parce que monument sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ba ñu tojoon ca Dakar fondation xale judd si ginnaaw mbay wax ne du ñu fayul sëñ Babacar du ñu ko tontul si ay saaga lu ñuy tontulee suñu kilifa mooy defar loo xamante ne tabaarakallahu ñëpp dinañu ko gis te foofu la kër gi toll. loolu moo waral ñu tabaxal sëñ Babacar monument bii ngeen gis ku ko gis ni ko oustaz waxee nga xam ne millions yu bari moo si dugg loolu nag bu jotee dafa jar na képp kuy soppey sëñ Babacar képp koo xamante ne bëgg nga sëñ Babacar Sy képp koo xamante ne mas ngaa wéet ni ko maam Mbay doon de waxee ni képp kuy soppey sëñ Babacar Sy bés mas ngaa wéet ñaan yàlla si barke sëñ Babacar Sy sa soxla faju kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñ kenn ni mu ko waxee léegi oustaz Mamor Sey si ñu ngi woo président de la république lépp luy nit di yëngal si Sénégal moom la si war a jiital parce que sëñ Babacar nag héros national la woon et international moom la ñëpp doon tiitaroo kon moom dañ ko si woo di si woo mbooleem taalibe sëñ Babacar Sy yëpp le 11 juin fii si Kër Massar ñu ngi si sant fondation xale yu judd si ginnaaw mbay yëpp section yëpp di nuyu tamit suñu président diaspora ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant waa diaspora bi yëpp amuñu seen fay ñu ngi leen di bàyyeeg yàlla yal na yàlla fayal ñu leen wuutu si ñun fayal ñu leen nuyoo bi sax dañ si waroon jiital Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour
ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dolli ko wér ñuyu suñu responsable moral Serigne Habib Souma Abdoulaye Sy Dabakh Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mbooleem njabootu Seydi Hadji Malick yëpp waaye di si nuyu suñu imam ratib imam Baye Rawhan Kañ yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla guddal fanam ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi Kër Massar ak lu ko wër ñu ngi leen di sant di leen gërëm Moustapha Mbuub Serigne Moustapha Mbuub moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant mbooleem section yi xëy na tey lim dañuy bañ a lim ngir guddal waaye bu ñu ni mbooleem section yi la ko commencé si Sénégal yëpp parce que région yi nekk Sénégal yëpp bu nekk rek fondation baa ngi fa di def ay waar yu am solo tabaarakallaahu léegi nii rek ndogu yi ñu doon joxe noonu lañ ko jàppee si koor gi tegaluñu benn bés chaque jour rek dina am fondation boo xamante ne mu ngi joxe ndogu te loolu social yooyu yëpp ñu ngi ko gisee si Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu kon mbooleem ñi nga xam ne ñooy taalibe Seydi El Hadji Malick gi mbooleem taalibe sëñ Babacar Sy ñu ngi leen di woo le 11 juin fii si Kër Massar parce que nag benn baat rek mooy baatu fondation xale yi jur si ginnaaw mbay mooy sagal sa maam aayul kuy doom ju baax xam nga loolu boo nawee maamu jàmbur te ki nga naw sa maam gën ka farlu lan ngay lay kon woneel sa maam nu mu farloo dina tax nga gën di suturlu kan mooy suñu maam Seydi El Hadji Malick kan mooy suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy ku fi bàyyi sa maam di wone beneen maam ba nga wone bu demee ba sagu boo ko wonee ba mu sagu buy tëjoog njabootam dina ne sëñ bi may ma tëjoog samay njaboot olof nee na ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom mu toog kon nag ñun ñëpp ñu ngi leen di woo le 11 juin incha allahu rabbi fii si Kër Massar incha allahu rabbi loolu daal la ñu bëgg a yëgal mbooleem taalibe sëñ Babacar Sy yëpp incha allahu rabbi loolu daal moom lañ doon wax salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ko déggandoo le 11 juin la fii nga xamante ni moo di Kër Massar ñu nit ñi ngi woo ñëpp di woo docteur Mouhamed Diallo comme ni ñu ko waxee président coalition Naataange Askan Wi soxna Ndeye Rokhaya Dramé honorable député waaye di woo képp koo xamante ni rek yaa ngi fii ci biir réew mi te diine ñor la l'islam ñor la sagal sa maam ñor la ñu ngi lay invité fii ci monument bi le 11 juin nga xamante ni dañuy inauguré suñu monument soppey Serigne Babacar Sy. waaw ñu ngi woo xam naa mën nañu def tout ñu ngi woo suñu présidente honorable député Fat Sow ñu ngi koy woo di woo député le maire Diop Sy ñu ngi ko siy woo bu baax di woo Abdoulaye Ndiaye Ngallou ñu ngi ko siy woo di si woo Moussa Camara ñu ngi ko siy woo bu baax a baax a baax di si woo Serigne Cissé bu sëñ Babacar Sy ku ne xam na ni léppam sëñ Babacar Sy la te lu ko waay woo si sëñ Babacar Sy tabaarakallahu kon ñu ngi ciy woo Serigne Cissé bu sëñ Babacar Sy di si woo ki nga xam ni mooy Xaaji Amadou Ly ñu ngi ko siy woo di si woo ki nga xam ni mooy soxna Mounas bu sëñ Babacar Sy tour du monde ñu ngi ko siy woo di si woo ñi nga xam ne ñooy soxna Seynabou Aw ñu ngi ko siy woo di si woo mbooleem taalibe yëpp ñu ngi leen di woo si bis bii nga xam ni mooy inauguration monument sëñ Babacar Sy bii salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. waa koy mu ngoog loolu rek moom moo fi amoon jeex na macha allah merci beaucoup. ñëwal ko faate di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon Maodo see njëkk a ñaanal Xalifa Mbay see ñaanal ko Rasulullah di ko ramtel ki gene moo rëy ay may te di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon boo ko mësaane présenté sa àndandoo du ko fàtte fu la gisee di ko laajte Xalifa moo mata doyloo fu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon xale yi juddu ci ginnaaw Mbay gisuñu Mbay temele ñu gëm ko ci waxal mooy maamam bur Yàlla moo ko ka jagal. waa koy mu ngoog di jaajëfal ñëpp site internet yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal yéen it di am ci yéen mbégte kontaante Universel Vision ñu ngi leen di bégee bu baax a baax. yañu ginde ma ñun bañu tiiti
TV Universel Vision.